asalaamaaleykum mbokk yi tey ci bërset bi ñu ngi seetlu ay taw ci Ndakaaru ak li ko wër ay taw la yu néew jàpp diggu doomu ci boori goxu ci biir goxi Ndakaaru yi léegi ci jeexantalu xibaar yi sax danañ leen jox li ñu jot a natt ci ay millimètres ci biir Ndakaaru waaye tamit ci Sénégal gi wërngël këpp bu ñu jàllee nag ci fan yi di ñëw tàmbalee ko ci guddik tey jëm nag ba ëllëg ñu ngi séntu yeneen taw yoo xam ni dana laal bët saalum réew mi waaye tamit diggu réew mi yenn ci goxu diggu réew mi waaye li ci mel ni Ndakaaru nag foofee ñu ngi fay séntu ay taw mais taw yu néew lay doon ci guddik tey gi le mbokk yi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci suñu animation satellite dañuy gis que dana amee ay niir yoo xam ni dana ànd ak taw ci yu jugee diggante Guinée ak Mali wàllu yaan nag dugg ci dëkk bi rawatina diggante bëj saalum ak diggu réew mi bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba dinañ gis niir yooyu le jàppee ko diggante Casamance Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm nag ci boori Sénégal oriental mooy maanaam boori Kédougou Tambacounda ak Bakel ci guddik tey gi taw yooyu nag dana laal tamit boori Kaffrine ñi ngi séntu ay taw yu gën a néew ci diggante Fatick Kaolack waaye tamit ci Petite Côte bi jëm ba boori Ndakaaru li des ci dëkk bi foofee asamaan su dalee doon dana leer rawatina ci bëj gànnaar gi diggante Ndar jàpp boori Louga mbokk yi température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré ak benn la ñuy séntu ca boori Tambacounda dana xaw a kawe nag muy température bi gën a kawe dinañ ko seetlu ca Diourbel muy ñaar fukki degré juróom benn li des ci dëkk bi nag ñaar fukki degré ñaar lay doon jëm ba juróom ci gox yu bëri ci réew mi mbokk yi ëllëg taw bi dana wéyandi rawatina diggante diggu bëccëg gi jëm ba boori guddi gi ci àllarba bi ay taw yoo xam ne dinañ wéy di ko séntu ca boori Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda waaye tamit ca Kédougou Tambacounda bu ñu xoolee tam ay taw la yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ëllëg ci guddi gi ca boori Kaffrine ak tuuti wis yoo xam ne ñu ngi koy séntu ca boori Fatick Kaolack Fatick Bakel ak boori Matam température yi nag mbokk yi li des ci dëkk bi nag dana dal température yi dana xaw a kawe ca boori penku réew mi rawatina diggante Podor Linguère ak Matam ñeent fukki degré ak benn mooy température bi gën a kawe danañ ko séntu ca boori Podor ñeent fukki degré diggante Linguère jàpp boori Matam foofee boo leen xoolee asamaan su dal lañ fay séntu rawatina diggante Ndar jàpp Louga jëm ba boori Ndakaaru température yu dal sax la ñuy nemmeeku ca Ndakaaru ñaar fukki degré fanweeri degré mbokk yi ak ñaar ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent ca diggante Mbour jàpp Ziguinchor fanweeri degré ak juróom ca boori Thiès ak ca boori Thiès fanweeri degré ak ñett ca boori Ndar bu ñu xoolee température yi dana xaw a dal bu baax ci sowu dëkk bi di jëm ci boori géej gi waaye nag bu ñu duggee ci biir dëkk bi dana xaw a kawe jëm ba ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak benn ca boori bëj gànnaar penku réew mi boori bëj Saalum ak taw bile température yi dana wàññeeku fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom benn dañuy séntu ca Casamance jàpp Sénégal oriental jëm nag ba boori diggu réew mi fanweeri degré ak juróom fanweeri degré ak juróom ñeent mbokk yi boo leen ko xoolee bu baax mbokk yi ci tënk rek ay taw la yoo xam ni dinañ wëy di ko nemmeeku ci guddi tey gile ci bëj saalum mi réew bi jàpp boori diggu réew mi lu ci mel ni boori Kaolack Kaffrine jëm Tambacounda ëllëg tamit naka noonu taw yi dana wëyindi ci bëj saalum bi jàpp diggu réew mi rawatina boori Kaolack Kaffrine ak Tambacounda lu ci mel ni Ndakaaru ay taw yu néew lay doon yoo xam ne ñu ngi koy séentu ci guddi tey gile li des si dëkk bi yëpp tekkaara lañ fay nemmeeku bëccëg gi dana tàng lool rawatina boori bëj gànnaar ak penk foofee ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak benn la ñuy séentu ca Podor Linguère jàpp boori Matam lii moo doon xibaar yi mbokk yi dig dajee ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf